أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد برائي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي راشدا mbokk yi ñu seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi del siwaat di leen nuyu xam naa ginnaaw bu ñu jógee ci weeru Sha'ban bi doon ci laayante biir am mbokk yeeg yu sàkk woon ñu def laayante biir ci tawat ji nga xamante ni bii moo xew mën na doon wabaa mën naa doon taawoon muy mbas mi wala épidémie ni jàngat yi ci def rek day delluwaat ci biir lislaam waaye delluwaat ci ay mbokk yu fi njëkkoon a jaar wax ko mu gënoon rafet mu mel ni liñ ci war a jàngat mu dem ci suñu digganteeg suñu borom bokk na li ci njëkk mooy ku ne xam na ne corona bi diggante bi mu fi ñëwee dafa mel ni delluwaat ci yàlla bu seetlu ne da nga yëg ni delluwaat ci yàlla yokk na nit ñi maase nañ di delluwaat ci yàlla ndax tawat la joo xamante ni bii ni mu mel tax na ñëpp xam ni yàlla rek la nga delluwaat loolu nag population yëpp a ci yam waaye xeet yëpp a ci yam ñëpp a ci yam maase nañ xama dellu ci yàlla waaye bi ci des coronavirus bi ñëw na waaye tax na lu Alxuraan waxoon yu'minuuna bil ghaybi mooy Alxuraan dafa taggoon ñi nga xamante ne bii dañoo gëm xëyb mooy loo gisul nga mën koo gëm ci gàttal fi ne corona ñun ñi ñëpp dañ ko daan dégg ca Chine ak yeneen réew waaye yàlla defal na gëm nañ ko loolu nag lañ ci war a jàng mooy lay waxoon yàlla waxoon ne yu'minuuna bil ghaybi loolu feeñ na ci tawat ji kon ñun ñëpp ñu maase xamaat ni dañoo war a delluwaat ci gëm suñu borom waaye corona bi ku jàngat ku ñàkk war na cee amaat geneen dolli ku gëm yàlla ku ñàkk faqiir wala miskin bi ki ñàkk ndax lan mooy lay wane ni kat ndeke ñàkk moom mbirum sunu borom la ñàkk kenn taxul kenn ñàkk kenn taxul kenn am yàlla rek kay joxe boo xoolee fi ne ñi am ñoo la gën a muslu ci tawat ji waaye tawat yi dina wane ni ku suufe it suufe wàññiwut dara ndax daraja fi ne borom daraja ak borom alal ñoom ñëpp amul kenn ku mën a génn ni wax benn solution wax ni sa daraja mën na fay jëlee coronavirus wala yow mii sa alal mën na fay jëlee coronavirus loolu it mu nekk loo xamante ni bii ku suufe woon mbaa nga ñàkk war ngaa xam ni yàlla dong ma fi nekk waaye war ngaa xam ni suufee ñàkk mbiru suñu borom la waaye bokk yi coronavirus it dafa mel ni bokk na ci li mu wane ci àdduna mooy delloo nag ginnaaw ak mooy yàlla aw ñaawteef it nag wàññiku na ci fan yi nga xamante ni bii ñu ngay wax ni corona am na yooyu nag ku ci tudd njaaloo ba ci mbirum ñaari tur yi ma bañ a sobeel sama làmmiñ ci di ko tudd loolu feeñ na ci bu baax a baax a baax a baax a baax waaye nga gis ni fi ne mooy yàlla gi yàlla terewoon nañu nuyu jigéen terewoon na nuyu bare terewoon na ab jaxasoo ak yenn ñi nit ñi waaye fi ne tey corona tax nag kenn mënta jaxasoo sax ku baax mootuma la ñi ci des mu mel ni corona bi sax bokk na ci ay tuyaaba yu mu yàqal xam naa dinaa ci ñëw waaye bokk na ci nag li mu indi ci jamono mooy makkaani barabu fokkate wàññi ko na barabu fokkate yépp wàññi ko na nit ñi itam wàññi nañ ab jaxasoo duggante bu bari baaxutoon waaye corona bi ñu tax na ñu wàññi ko kon liñ ci war a jàngewoon ñu xam ne kon li ñu sunu borom di diggal sunu intérêt moo ci nekk waaye nga gis ni ba tax ko fitnatan sax feeñ na ci ndax fi ne place yi ñuy tëj ak yu bari dañoo dem ba sax place yu baax dañ koo tëjaale kon li yàlla waxoon ne na ngeen ragal fitna ndax du yem ci ñu ko ay ñi ko sooke kepp waaye loolu feeñ na ci tawat ji fi ne jàkka yaa ngi ngay dégg ak jumaa yi ñu koy arrêté déggatoo gàmmu déggatoo màggal déggatoo cant déggatoo sax daayira loola nag feeñ na ci waaye loolu lépp nag ñu dellu wax suñu borom mbokk yi coronavirus bi war naa tax kenn ku ne xam ni wallahi azim kattan kenn doo nga ko am muy yàlla waaw kattan kenn rek ko am muy yàlla xoolal réew yi ñu doon wax ni ñoo yor puissance mondiale bi ñoo mën ci àdduna ñoom Amérique ñoom Chine ak Japon ak France nga xamante ni bii ñun sax ndeysaan dañoo wéeru woon ci ñoom tey xoolal li ngay gis ci ñoom ñëpp maasi nañ xam ne yàlla rek a fi mën a jële tawat ji ba léeg-léeg nga gis vidéo boo xam ne da ngay gis ñoo xam ne ni mosu ñoo xam yàlla mosu ñoo xam julli ñuy julli ngir yàlla musal leen ci tawat ji di coronavirus
mbokk yi lii ne yaakaar naa ni occasion la boo xamante ni bi daal wane na ni kattan doole xuwa yàlla sunu borom rek moo ko am nekk ko ci loxoy kenn loolu nag ndeysaan lu am solo la te ñun ñëpp war nañ koo jàngat waaye mbokk yi coronavirus it ndeysaan am na lu ñu Alxuraan doon wax coronavirus bi misaal na ko li mu misaal yomal xiyam bokk na ca xam nga ñun ñëpp dañ doon jàng ci alxuraan yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma sha'nun yughnihi kenn ku ne yomal xiyam di nga am loola doy waaye corona fi ne kenn ku ne am nga ci loola maanaam kenn ku ne yaa ngi musul sa bopp xam nga li wax ni yomal xiyam bés la boo xamante ni bii kenn ku ne dangay daw sa mbokk kenn ku ne daw sa ndey kii daw baayam kii daw soxnaam kii daw ay doomam ndax kenn ku ne am lu doy waaye fi ne xoolal coronavirus tax na fi ne nii ku amoon mbokk réew yu ëpp yu muy rey ku amoon mbokk mu si daan jógee bu la seetsul nga mer bu la seetlu ci lu mer tey jii bu duggee sa kër doo ko bëgg kon nag kenn ku ne war ngaa xam ne sa yëfi bopp war na la doy yëf keneen gis nga nag yowmal xiyaam it waxoon na yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an fi ne benn bakkan mënul dara benn bakkan ndax la mooy kenn ku ne li ngay ñaan mooy nga mucc kon nag mu ngi noonu waaye mbokk yi am na juróom yu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon nañ koy bàyyee xel waaw ndeysaan sa ndawee gi sa jot gi sa alal gi yooyu yëpp moo ko sa dund gi waaye bokk na ci li corona feeñal mooy dafa joxe importance wu wér-gi-yaram ndeysaan nit a ngi wér-gi-yaram mosu cee jaamu yàlla waaye fi ne corona ñëw doon tawat joo xamante ne bi tax na ñun ñëpp dellu wax na suñu borom lii corona bi dina ko mooy nekk loo xamante ne bi mooy lu am solo la kon nit boo wéree war ngaa góorgóorlu sa wér googu nga jaamu ci yàlla loolu yaakaar naa ne ku jàngat coronavirus da nga ci am lu rëy rëy mu mel ni nag gis nga tawat la yoo xamante ni bii balaa la waaye balaa bi it nag nañ xam ni ci suñu borom mi ko fi indi rek moo ko fi mën a jëlewaat ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu yàlla suñu borom dana teg aw xeet balaa bu fekkente ne daf leen a mere kon yàllaa ko fi nit nañ ko dinañ demaat ci yàlla waaye nag bokk na ci li ñu war a def mooy lii xew mooy ñun ñëpp bu ñu maasee delluwaat ci suñu borom ni ko yow rek yaa amee kattan wallaahi mu teg ko weesu nawet yi jàll suñu ginnaaw ak taw rek lañ daan jàmbat waaye yëg nañ ni suñu borom ba ñu maasee ñëw ñu ko yawax ñëpp tuubaat delluwaat ci moom suñu borom def na ba taw nawet bi macha allah kon nag tawat ji solution yaa ngi am waaye solution moom na delluwaat ci yàlla mi nga xamante ni bii moo fi ndiwoon sëñ Tuubaa sunu yaakaar daa waxoon ni yàlla doo nga fi nekk ak sababam ku am xel nag da nga fay bàyyi sabab bi delluwaat ci yàlla mbokk yi nag ñëpp maasee delluwaat ci yàlla xolal xam nga Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg loolu te wér mbokk yi dafa digle fan yee ci ginnaaw alxamis ak àjjuma nañu jàng alxuraan te jublu ci sant yàlla sant ci Cheikhul Khadim moom ñu santale ko ci yàlla loolu daf ko teg ci alxuraan rek ndax lan yàlla alxuraan moo ni maa yafalu laahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana laahu shakiran alima yàlla moom du leen mbugal mukk li fekk yéen a ngi koy sant kon coronavirus sant yàlla dina tax moom mu jóge fi bu baax a baax loolu it nekk loo xamante ni bi gis nga sëñ Tuubaa sax ba mu ñuy jàngal ca mat la bu sifaay xam dan li mun si ni danaa wa daay wa munziri shifaay wa dawaay loolu waxoon yàlla maa ngi sant yàlla mi nga xamante ni bii mooy wàcce tawat gis nga de yàlla mi wàcce tawat lañ njëkk a sant waaye nag mu delluwaat santal ko wa munziri shifaay wa dawaay yàlla it mooy wàccewaat garab waaye mooy wàccewaat ba koy saafara te gis nga lam ca tegal mooy man amaral ibada bi duaay li yadfa'u bihi anil balaay yàlla moomu mooy ki nga xamante ni bii moo digal jaam ñi ñu ñaan lu tax ñaan gi mooy li yadfa'u bihi anil balaay mbokk yi lii lépp jëm na ci ay solution yu jëm ci coronavirus xam naa suñu làmmeñ gàtt na suñuy at tuuti na suñu xam-xam néew na waaye ñu laay ko biir mbokk yi waaye des na benn nag boo xamante ni bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar ibnul Xataab amirul muminin dafa waxoon ni laqad kaana fil ardi amaanaani na ngeen yëg ni kat kaw suuf ñaari sécurité moo fi amoon kaw suuf ñaar yu musale ñoo fi amoon ñaar yu musale min azabillahi ci mbëggalum suñu borom Seydina Omar ne nag rafa allahu al awwal ba baqiya thani yàlla jël na benn ba mu des fi ñaareel ba ñu ne ko kon yàlla ban mooy bu mu fiy jële ak ban mooy bi des mu ne fa amal awwal fa kaana wujudu rasulu sallallahu alayhi wa sallam bayna naasi mu ne yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci biir nit ñi nekk ci kaw suuf yàlla du wàcc mbugal ngir rusi ko muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla dafa ne wa ma kaana allahu liyu'azzibahum wa anta fihim
yow Muhammad daal yàlla xam na ni du ma leen mbugal li fekk yaa ngi seen biir. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ni nekkatul ci kaw suuf benn sécurité lañ dese ñu laaj Seydina Omar ban sécurité mooy amma saani fa huwa istighfar nee na ba des mooy tuub jëm ci yàlla ba ca des mooy tuub jëm ci yàlla ndax nee na yàlla it dama waxee loolu ci yonent bi la waxoon ni wa maa kaana allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun yàlla nee na du ma leen buggal mukk li fekk ñoo ngi jéggalu yàlla gars yi wallaahi azim kenn ku ne boo toogee sa néeg yow képp jàppal ni yaa fi indi coronavirus bi nga jéggalu yàlla ñaar la nag mooy dafa am mooy yàlla goo def wa illaa yow nga jàpp ni na nga waroon toppe yàlla toppee woo ko noonu nga koy jéggalu ne ñëpp man si jéggalu bu ko ñëpp defee rek incha allah léegi yàlla suñu borom jële ko fi mu mel ni na xam naa ni macha allah sunu sëriñ Daawda Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha defoon na sax ay jàngat yu am solo ci biir coronavirus bii waxoon ca kat di am solo dafa waxoon ni yàlla sunu borom dafa am na lu mu njëkk a def mooy laataa coronavirus di ñëw mooy ñun ñëpp kenn ku ne xamoon na ni àdduna bi ñuy dund tawati moo ëpp garab yi ndeysaan tawati moo ëpp garab yi waaye problème yi moo ëpp solution yi dafay problème fi ne solution yi mënu ko ëpp waaye nee na suñu yëngatu sax suñu temps xaju ci loolu ndonte nit deful dara koo xam ne xëyul def dara sax amul temps rawatina koo xamante ni bii ba ngaa liggéey lu la jëriñ ci àdduna ak lu la jëriñ ci àllaaxira waaye nga yëg ni ndeysaan da ngay gis sax nit ba ñee ko boo demee ndeysaan boo wax jàmbatee boppam nga ba far bëgg a jël li nga yor def ko waaye nag mu waxoon ni benn li fi nekk nag li ko sabab nag mooy wan ginnaaw alxuraan kon liñ ciy delluwaat mooy ñun ñëpp ñu maasee waat delluwaat ci alxuraan ndax alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ko ne ko dama la koo jox ngir mu nekk teraanga yow ak saw xeet kon ñun alxuraan mooy suñu teraanga kon nag ñu ngi lancé appel di ñaan état ñi nga xamante ni bii ni la def am solution ñu ñuy digal ñuy raxaso ñu ñuy digal ñu diw suñuy loxo ñu ñuy digal ñu toog suñuy kër waaye état na fexe ba organiser bis seet ñiy ñaan te yàlla rek tax waxuma boxaaba waxuma kuy xërëm ñu jéggulu yàlla nit ñi maa si jéggulu ñu ñaan yàlla suñu borom ni fi loolu nag état war na ko appuyer bu baax a baax mbokk yi kon nag muy noonu ba ci waajur yi am nañ jàngat yu rëy ci coronavirus ndax léeg-léeg nga gis waajur wu ne ci kër wallahi mustatiit ci safara ba jël doomam ni ko demal jàpp demal nga jul demal nga muuru te xu anfusakum wa ahlikum naaral alxuraan waxoon waaye tey jii ragal coronavirus tax na moom ku dugg sa kër am na maire yoo xam te ñu nga pointé seen buntu kër ku ñëw ndeysaan bala ngaa dugg ci kër gi da ngaa raxasoog saabu ñu jox la sel ba nga diwoo ko ñu jox la masque nga takk ko kon nag nañu delluwaat xam ni lanu yàlla digaloon nit coronavirus war naa ñëw ni buñ ci jógee war nañu dañ ci yàlla digal kon nag wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf